Assalam la famille, j'espère que tout le monde nous porte bien. Directement, ñu dugg ci leçon bi nga xam ne moo ñu concerné aujourd'hui. Initialement di la ponctuation bi nga xamante ne si ni tey moo leen ñëw exposé leen ko mu nekk lu am solo ci texte yi ak phrase yi comme vous le savez. Définition de la ponctuation est un système de signes qui contribue à l'organisation d'un texte écrit. Ponctuation benn système la ci ay signes ay junj ay signes comme vous le savez yoo xam day contribuer waale ci organiser gu ñu organiser texte bi nga xam ne moo lañ bind ak nas maktub nga xam ne moo lañ bind moom ponctuation day contribuer waale ci organiser ko naturellement et normalement. J'espère que c'est clair et très évident. Signe ponctuation ajoute de nombreuses informations sur la phrase. Yokk information yu bari ci phrase moom signe ponctuation il indique les limites de la phrase day leeral limite phrase bi moom mooy phrase bi fi mu commencé ak fi mu jeexee les temps de pause temps yi taxaw et nous renseigne sur le temps à adapter dañuy jàngal itam méthode wax bi nga xam ni moo ñu war a sukkandiku aussi la ponctuation dañu koy renseigner dañu koy jàngal. Les rôles importants de la ponctuation am na ay rôle yu am solo yu muy joué ci texte bi wala ci phrase bi nga xam ni ci la nekk. Elle marque les différentes parties du texte paragraphe phrase etc. La ponctuation day junj xaaj yi nga xamante ne si nii moom moo nekk ci texte bi paragraphe yeeg phrase yi ainsi de suite yi nga xam ñooy composé texte bi moom ponctuation dañu koy junjaale bu ñu def paragraphe def benn ponctuation wala phrase moom am na ñuy junjal foofu ñuy jàngale foofu pour ñu xam ko ci day gën a organiser texte bi boo xam ne elle sert à indiquer certains liens logiques cause conséquence etc. La ponctuation ni nga jëfandikoo ci leeral li nga xam ne moom mooy yeneen liens yeneen relation yu logique yi mooy texte bi cause yi mu am facteur yi mu am ak conséquences yi nga xam ne moom la am à la fin dañ koy expliquer moom la ponctuation. Elle rythme le texte moom day xumbalaal texte bi moom ponctuation da koy may xorom. Elle permet d'assurer la clarté du message ponctuation dañuy garanteel leeraayu message bi ñu bëgg a jàllale. La ponctuation elle facilite la compréhension du message day yombal ñu mën a comprendre message aussi bi ñu bëgg a jàllale. Elle permet d'éviter les équivoques et les contradictions du message dañuy yombal ñu mën a maytu luus ci texte bi ak lënt message wala texte bi dañuy maytu dañuy permettre ñu mën ko maytu bu baax. Elle permet de saisir les intentions de l'auteur. La ponctuation aussi dañuy yombal dëgëral ñu mën a xam maanaam kii wax lu mu jubloo wax lu mu jubloo wax lan la bëgg a wax yépp dañuy yombal ñu mën koo xam. La ponctuation le point d'abord il marque la fin de la phrase déclarative dont le sens est complet. Le point ki nga xam na ko day junj phrase déclarative bi jumla taqdiriya bi nga xam te ne si day wane saxal day junj ni jeex na ak jeexam bu jeexee ñu def point. Phrase déclarative bi nga xam ni maanaa bi mat na ñu def point. Il marque une grande pause dans la lecture day junj itam benn taxaw bu rëy rek ñu taxaw ci biir lecture bay liir bu yàgg daal di taxaw day junj nga war a taxaw foofu def point. Le chat dort exemple xaj mi ngi nelaw wala muus bi mu ngi nelaw point loolu maanaa bi complète na mat na ñu war a taxaw foofu. Il est possible di jàppani na
loolu itam dañ fi war a taxaw. J'aimerais être comme lui wala comme moom point. kon loolu defe naa leer na nañ. Le point d'interrogation ku ne xam na ko il marque la fin d'une phrase interrogative day junj jeex ji nga xamante ne phrase interrogative di laajte bi jeex na. poser question phrase boo xam ne direction poser question la point d'interrogation ngay def. exemple est-ce que les enfants sont là ndax est-ce que xale yaa ngi comme tu trouves ce travail comment tu trouves ce travail nag nga gisee liggéey bi kon gis na point yooyu mooy point d'interrogation ci point yi la bokk. Le point d'exclamation point yéemu il termine une phrase exprimant une émotion forte ou un ordre. Il marque la fin d'une phrase exclamative. Point d'exclamation muy jeexee muy nekk ci mujjantalu phrase boo xam ne day wane émotion phrase boo xam ne day wane émotion mooy benn yëg bu am doole fort wala benn mbir benn ordre ci lay nekk ci fin bi moom point d'exclamation boobu ñu i bi am tomb tey jii itam jeex benn phrase exclamative phrase yéemu boo xam ne jeex na point bi yéen ngi fay def. Bravo exemple yi bu am tomb bi kon day wane exclamation moo xam yéemu la wala yëg-yëg bu am doole wala benn mbir. C'est excellent. Tais-toi ça suffit doy na gis na di day wane kon yëg-yëg bu am doole wala benn mbir wala benn ordre yuy joxe wala digle amru kon boobu point d'exclamation la ñuy def. J'espère que c'est clair. Les points de suspension il indique que la phrase est interrompue ou inachevée. Il souligne une hésitation ou un silence. Point de suspension mooy point dagg mooy li muy wane rek mooy damay ne phrase bi dañ koo dagg yëgul matul waaye dañ koo dagg day wane ba tey taraddu mooy déng-déng hésitation wala am noppi. Exemple attends que il va me rendre fou xaaral damay def loo gis nga ñetti point yooyu nga xam ne mooy point de suspension day wane ni phrase bi yëgul dañ ko dagg. Cette aventure me paraît très bizarre. Cette aventure me paraît très bizarre nga xam ni ñetti point yooyu day wane ni phrase bu njëkk bi yëgul xam na très bizarre kon loolu mooy point de suspension. J'espère que c'est clair. La virgule bi nga xam na ko li mu war rek moom mooy benn taxaw gu gàtt gu ndaw gu ñu taxaw ci biir liir gi wala liir texte bi tey dañuy yombal ñu mën a noyyi et bi de respirer nga mën a noyyiwaat boo taxawee ñu noyyiwaat. Elle sépare des mots ou des groupes de mots dans une phrase day teqale ay baat wala ay groupe de mots ci biir phrase bi moo lay teqale. kon exemple ci daan ne il ne crée ni le vent ni le froid ni la neige moom ragalut ngelaw ragalut sedd ragalut neige gis na ni mu ko détaillé l'un après l'autre benn bu ñu nekk avec la virgule. Cette semaine semaine bi virgule nous avons réunion am na ñetti réunion semaine bi am na réunion semaine am na ñetti réunion. J'espère que c'est clair nga xam te ne si foofu benn taxaw bu gàtt ay junj ci biir lecture bi taxaw nga ci vent taxaw nga ci sedd ak bi doon des naa leer nañ. Le point virgule dañ koy jëfandikoo ci teqale il sert à séparer deux positions de signification avancées à l'intérieur d'une phrase qui entre elles existe une relation logique. Point virgule dañ koy jëfandikoo ci séparer ñaari proposition ci signification voisine bi ci biir benn texte wala benn phrase. Exemple comme wax gi ñu wax daane pour kii bi gën a leer rek la planète se réchauffe planète bi ñu ngi tàng. Les glaciers reculent d'année en année
maanaam planète yi ñi ngi tàng glace yi mais barre glace yi ñi ngi dellu gannaaw comme lii am na bu njëkk am na relation bu ñaareel bi glace li muy tàng moo tax wala planète li muy tàng moo tax barre glace yi di dellu gannaaw nga xam ni am na relation bu logique bu am ñoom ñaar léegi ci bokku day jàng lu bari il va réussir son année scolaire moom day jàng lu bari la wax muy jàng lu bari parce que dafa bëgg a réussir kon lu njëkk li am na relation bu logique bu proportion bu ñaareel kon ñu noonu defe naa ne loolu leer na les deux points permettent ñaari points yi yombal ñu leeral de quel élément se compose un ensemble dañuy yombal ñu mën a leeral yan élément mooy composé en ensemble j'espère que c'est clair les élèves devront connaître ñu ànd ak benn ci éléments yi élèves yi war nañoo xam lan lañu war a xam la ponctuation war na fa am les structures syntaxiques la conjugation des verbes les temps et les modes j'espère que moom c'est clair daa ni ñaari points yooyu foofu ñu yombal ñu mën a xam yan élément ñooy composé benn ensemble majmu'a min nihayat al-anasir les deux points permettent li ñu yombal ñu citer wala ñu toxal parole quelqu'un parole waxi keneen man ko toxal wala ñu iqtibas na jël wax jàmbur wala ñu toxal wax jàmbur mon grand-père disait toujours garde ton sourire sama maam toujours danaa wax ihtafaz bi-ibtisaamati sàmmal sa muñ nga xam te ne si nii c'est ci la nga xam ni ñaari point yooyu day yombal ñu mën a xam kii bi noonu ñu mën a yombal cité mooy toxal waxi kanam naan toxal waxi kanam lii la point ñaari point yi dañuy yombal ñu yëgle benn explication wala benn seetal je n'ai pas aimé le film bëgguma film bi il est trop violent bëgg film bi lan moo tax bëgguma film bi parce que dama bëgg ba film bi moom dafa violent lan moo tax bëgg film bi parce que dafa violent kon ñaari point foofu yombal nañu ñu yëgle benn explication ba noppi wax tabrir mooy dama ko seetalee tax bëgg ko le tirer dans un dialogue il permet d'annoncer le changement de personnage tirer bi ci benn dialogue dañ yombal ñu yëgle changement jëm bonjour maanaam xiwaar dialogue bu am ci diggante ay nit nga xam te ne si ni dañu yombalaale ñoo xam changement wu jëm yi nee na bonjour comment allez-vous ce matin maa def suba gi très bien merci et vous un peu fatigué aujourd'hui nga xam ne changement yi jëm ji foofu annoncé waat nañu ko kon tiret yaar bu loolu mooy problème le tiret est permis pour énumérer des termes dans une liste le tiret dañuy yombal ñu préparer ay éléments ci biir texte bi pour ma salade gisam salade bi je dois acheter des tomates des oignons des olives gisam salade daal bëgg naa jënd ay tomates bëgg naa jënd ay soble bëgg naa jënd ay olives nga xam te ne si ni ay éléments la précisé yoo xam te ne si ni moom lay préparer kon ci tiret man boo ci def rek boo koy bind na ngay def tiir les guillemets exemple daal dañu ko jëfandikoo ngir encadrer citation benn iqtibaas jël waxi jàmbur waxi keneen les paroles de quelqu'un une conversation wala benn waxtaan wala benn expression wala benn terme bu ñu bëgg a feeñal tout ce que je sais c'est que je ne sais rien lépp loo xam ne xawma dara loolu Socrate moo ko wax nga def guillemets waxi jàmbur la kon les guillemets dañ ko jëfandikoo ngir encadrer kon loolu leer na
beneen exemple bi mooy il m'a dit je vais réussir mon année scolaire dama bëgg wax na ma lu ma wax entre guillemets dama bëgg réussir sama année scolaire kon foofu pour encadrer une situation la des paroles de quelqu'un waxi jàmbur la jël daa def entre guillemets kon loolu mooy rôle moom guillemets l'apprentissage elles permettent d'insérer à l'intérieur d'une phrase dañu yombal ñu ber ci biir benn phrase un mot ou un groupe de mots wala groupe de mots liñ bëgg a ber wala benn mot ngir yokk benn commentaire wala benn précision ci loolu foofu lañu jëfandikoo parenthèse ak xaws exemple le star wala le tsar Nicolas XI l'empereur de Russie fut assassiné en 1918 le tsar Nicolas XI nga xam ne mooy royaume Russie moo ko nekkoon dañ ko assassiné dañ ko rey ci atum 1918 ama 1918 ci lañ ko rey William Shakespeare 1164-1616 est un grand dramaturge moom benn écrivain théâtral anglais la woon kon foofu dafa préciser waale dafa def histoire juddu gi ak histoire faatu gi la def ci entre parenthèses yi daa def commentaire tam def benn précision ci moom te mooy mu nekkoon grand dramaturge def naa ne loolu dana li ñu leen wax di rek ba yoon incha allah xam ne dinaa yemale foofu suñu leçon bi ñu wax au revoir